macha allah kon ñu jàll ci beneen tontu bi mooy kii soxna la dafa woor léegi nag jëkkëram daal di koy laaj daal di koy soxla ci biir koor gi moom lu muy def day wuyu si jëkkëram wala da koy gàntal. jërëjëf Abdou Latif xam naa ne suñu mbokk mu góor moomu ku sàggan la ndax nan la boroom kër di soxla soxnaam ci weeru koor donte am na góor ñu koy def xam na am na tuuti lu ñu ci xam ndax mas nañ ko dégg ku sàggan la waaye bu dee kooru farata la mënul nekk lu dul benn sew-sew dinaa ci ñëw su dee kooru farata la mënul nekk lu dul benn sew-sew su dee kooru naafila la nag te soxna si bi muy woor tàgguwu ko mën na sëy ak moom moo tax sharia bëgg jigéen buy woor wooru naafila na ko yëgal jëkkëram ne ko suba damay woor nga xam ne du ko soxla dana ko bàyyi xel waaye kooru naafila bu ci jigéen nekkee jëkkëram soxla ko sharia danaan ko wuyul sa jëkkër bu dee kooru naafila bu dee kooru farata nag déedéet mënta nekk na ndaw si lànk te du ci am benn bakkaar góor gi sax moom dañuy laaj lan moo ko teree woor bay soxla soxnaam ndax woor ci sëy ci la bokk ci bëccëgu weeru koor am na benn sew-sew bu am nag ci wàllu fiq mooy jëkkër ak jabar mën nañoo sëy ci digg weeru koor digg bëccëg nan la ko mag ñi daan léebee Abdou Latif a ngi nii di tukki sharia may na ko mu dagg kooram mu jógee Ndar def na fa ñaari fan ñibbisi yegg si fi ay 11h ci bëccëg fekk soxnaam dafa nekkoon ci ngànt wóorul woon bi mu demee ba ay 10h mu set ci ngànt te koor gi xam nga heure ba muy yéene woor fajar sa jiitu na ko dootu mën a woor bés boobu jigéen bu ngàntam daggee digg bëccëg bés boobu du ko woor day lekk di naan continuer li des ci bés bi góor bu ñibbisee ci tukki digg bëccëg boobu du ko woor day continuer bu fajar xasee weesu rek digg bëccëg sax dafa sori su fajar xasee weesu mu ñibbisi bëccëg boobu day togg añ jëkkër ji jógee ne réew ma ñibbisi Sénégal 8h ci suba ndaw si 10h ci suba set na day dem marché ndugg ñu taal seen añ ci digg weeru koor su boobaa mën nañoo sëy foofu rek la sew-sew mën a am jëkkër mën a sëy ak jabar ci weeru koor te kenn du ci am bàkkaar jëkkër ji daa tukki woon ñibbisi ndaw si di door a set ci mbaax mu gisoon ñu sëy su loolu amul jëkkër mënul sëy ak jabar ci bëccëgu weeru koor wa illaa ñoom ñaar ñëpp non seulement am nañu bàkkaar mais ku ci ne di nga fay ñaari weer yoo xam ne bu koor gi jeexee di nga woor ñaari weer yu toftaloo pour fayee ko seen benn bés boobu jërëjëf. ku mënul woor ñaari weer yooyu nag lu muy def. waaw ku mënul woor ñaari weer yooyu dañ koy sant mu lele maanaam mu jox ñam juróom benn fukki miskiin mu jox leen lu leen suur.